asalaamaaleykum wa rahmatullah. benn jàngalekat bu jigéen mu ngi nii ñu affecté ko ci benn CM maanaam ci benn école ci digg année scolaire bi nag lañ ko affecté ci école bi. bés bu njëkk bi mu war a dugg classe mu ñëw tombeek classe su sixième maanaam classe bu njëkk ci CM bi. bi mu ñëwee nuyu xale yi ba àggal def présentation mu ni nag na laajaale xale yi ay quelques questions ngir xoolaale niveau xale yi ak yu mel noonu. laaj bu njëkk bi mu laaj dafa joxoñ benn xale ni ko yow baat sàngam ak baat sàngam boo ko boole lan la lay jox. classe bi yépp tàmbali di reetaan xaqataay gu metti lool classe bi yépp nag. jàngalekat bi jigéen la mu daal di xoolaat boppam ni waaw man xanaa li ma sol daa baaxul xoolaat boppam xool gis ni amul problème mu xool tableau bi lim bind est-ce que juumul xool gis ni amul problème mu ni waaw lu xew. gannaaw bi professeur bi xam na li xew ndekete yoo xale bi mu laaj question bi dañoo jàpp ni ci école bi mooy xale bi gën a nul ci école bi. daawul participer classe buñ ko laajee du xam lu muy tontu ba élèves yépp jàppee ko loolu. professeur yi ci des sax daanaka duñ ko laaj suñuy wax ak moom dañ koy daanaka xas parce que mooy ki gën a niil ci école bi. professeur bi daal di changer laaj bi laajaat keneen continuer ba li mu bëgg a def jeex mu ne kon wàcc leen bañ dajewaat ëllëg. xale yépp ranger seeni bagage génn. mu des xale bi nga xam ne moom la laajoon mu ngi dajale ay bagage am parce que bëggut a ànd ak xale yi ñu di ko yuuxoo mu dajale ay bagage am def ci saagam bëgg a génn. madame bi woo ko ni ko kaay. xale bi tiit lool parce que professeur bu ko mas a woo rek da koy xas. bi ko madame bi wooyee mu ñëw madame bi jël ab feuille bind ci benn texte bu xaw a yem ni ko texte bi boo demee sa kër na nga ko jàng ba mokkal ko fexeel ba mokkal ko comme ni nga mokkalee sa tur wi. xale bi am nag féex parce que li ko madame bi wax mësu ko dégg ci professeur mu dem këram rey ci boppam fexe ba mokkal texte bi. biñ dajawaatee ak madame bi dem ci tableau bi bind même texte bi mu bindal xale bi bind ko ci tableau bi daa di koy leeralal élèves yépp ni leen lii lay tekki waxtaan ak ñoom ci texte bi ba mu àggal daa di koy effacer. bi mu ko effacer mu ni texte bi ma bind sànq ana ci yéen kan moo ko mën a tari. classe bi yépp ni xerem ndax kenn mokkalu ko. élève boobee daal di yëkkati loxoom ànd ak tiitaange nag di yëkkati ko wàcce ba mu yàgg mu yëkkati. élève yépp gestu commencé waat di mooñ ak yu mel noonu comme nag ñu ngi ci cours bu sérieux kenn ñi mu wut a xaqataay. madame bi ni ko diw mokkal nga ko acca jógal wax. élève bi jóg tari texte bi comme ni ko madame bi bindee woon. xale yépp jaaxle ci loolu. madame bi tagg xale bi taggin goo xam ne bu kéemtaane la ci biir classe bi. jaajëf jërëjëf yow vraiment jàmbaar nga ndekete man xaw ma woon nii la sa xel neexee yow daal ko jar a neexal nga tagg ko ba xale yépp jaaxle ci loolu. xale bi ci boppam gëmul ni sax moom tari na texte bi waaye nag mu def ko mbégte mu rëy parce que kenn mës ko tagg ci kanamu xale yi. cours bi continuer ba mu jeex xale yépp ñëw ci moom di ko jaajëfal parce que ci biir classe bi madame bi nee na xale yépp tàccu leen ko ñu tàcc ko. bi mu génnee xale yi commencé nañ ko yow noo def ba mokkal lii yow nekk nii nga neexee xel man de xaw ma woon ne nga gaawee mokkal non commencé. xale bi commencé gëm boppam ni kon nii la ni nag tagg wi ñu ma tagg ci kanamu xale yi day danaa fexe ba maintenir ko ba dootuñu ma xasati ci kanamu xale yi. lu professeur waxati mu fexe ko mokkal lu professeur bindati mu fexe ko mokkal. dem ba école bi ñépp ràññee ko ci mën a mokkal ak mën a góorgóorlu. mu def objectif am nag léegi note yu baax ak avancement saa su nekk bis bu jot muy gën a impressionné école bi ak élèves yi. noonu la ko jàppee ba am BFEM am bac dem université. noonu la continuer ba bi muy def doctorat muy bind thèse am ci la nettali xissa bi nga xam ne madame bi moo ko defal. ci la waxee ne kon madame bi ndekete
bindalu ma woon ab texte waaye daf ma bëggoon a jàngal ngir ma yëkkati ko ca kaw ndax sama xel mi ngi woon ci bàyyi jàng. ndekete madame bi daa bëggoon ma fas jom xam ni ku góor-góorlu rek danañu la yëkkati ci kanamu ñëpp. tagg madame bi taggin gu rëy ci teesam boobu. loolu mooy xissa bi. kon texte madame boobu moo def tey ba mu ñëw ba war a am doctorat. lan mooy njëriñal nettali gi ma ko nettali ngi di ko dégg yow jàngalekat bi nekk ci école sa benn kaddu wala sa benn jëf mën na tax élève jàpp ci ba réussir waaye sa benn kaddu mbaa sa benn jëf yow jàngalekat bi mën na tax xale bi échec mën na tax mu bañ njàng mi ba échec ba faw. kon yow jàngalekat bi ci sa biir école sa biir classe xoolal bu baax ni ngay jëflanteeg xale yi ak ni ngay waxee ak ñoom saa su nekk fexeel di leen tagg ak di leen encourager ak di leen bëggloo mbir mi. yow jàngalekat bii ay wayjur yu bare dañu la yaakaar ci seen doom yi nekk ci sa école bi. état bi la affecté ci école bi yaakaar la lool ci doomi réewam ngir ñu réussir ëllëg. kon jàngalekat bi bul tas yaakaar gi mukk ci sa orgueil, bul tas yaakaar gi mukk ci sa kaddu gu ñaaw, bul tas yaakaar gi mukk ci sa jëf ju ñaaw ak élèves yi. sa kaddu say jëf nay rafet lool ndax école bii kat élèves yi ci seen bopp seeni bët ci yow lañ ko teg daanaka yaay seen yaakaaru tey ak ëllëg. kon fexeel ba say kaddu mbaa say jëf na doon escalier bu xale bi di yéeg ngir réussir te bum doon mukk échelle bu xale bi di wàccee ngir échec. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.